mois premier weekend maanaam fii la ñu koy leerale lii pour nit ñi mën a am jàmm ñu wax ne naka ngeen di ànd ak seen borom loolu la ñuy jàngale fii mooy waa Daara Kennel Yàlla bu ngeen demee bu ngeen duggee ci YouTube bi boo tapé Daara Kennel Yàlla vidéo yëpp da lay ñëw chaque fin de mois premier weekend rek ñoo ngi fi xoolal que léegi masque wu ndeysaan pour bañ a fekk ci vidéo yi quoi macha allah waaw kon ngeen say vidéo wala waaw ngeen baal ma waaye bu yàggee nit ñi dañu xam incha allah xamuñu woon nag wallaay ndeysaan dëgg la sama studio bi yëpp musique pour man musique mooy maye wallaay ndeysaan mais su ñu imam bu baax ku mel na yow waaw di ma orienté dama du foofu mais léegi tey maa ngi doon xam du foofu dëgg la léegi moom man sax mënu woon bi ma ñaan macha allah yàlla xam na ko wallaay dëgg la yàlla jërul yaakaar non dina leer yàlla jërul yaakaar parce que woote yàlla moo mel noonu quoi màggam gaawul dafa mel ne garab rek doo ko jëmbat tey rek mu dem ci kaw woote ci yàlla noonu la mel alhamdulilah kon ñu nangu ñaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أحد الله الصمد ولم يكن له الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين السلام العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الخفار الوهاب الرزاق الفتاح العلم الخالق الباسط الخالق الرفيع المعين المجيد السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المجيد الواسع السليم الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المصير المحيي المعيد المقي المميت القيوم الواجد الماجد الواحد احد الفرد المقتدر المقدم الواحد الاول الاخر الظاهر الباطن المتعالي البار التواب العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المستجمع الغني المني والقدار مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده والرحمن حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه ربنا لا تزغ